dañ ma arnaqué 200 000 francs 400 000 francs 1 million francs CFA parce que dañ ma waxoon ne ma da ngay dugal nangam journée bi di nga gagné nangam bu ko defee weer bi dinaa am li nga xamante ni moom mooy 1 million 200 kon lu may investir lu muy gën a bari samay li nga xamante ni moom lay dugal di gën a duun. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñoo ngi leen di nuyuwaat baax di leen ziar di leen wax dal leen ak jàmm ci Al Moukhtar voilà donc tey suñu vidéo tey bi day jëm ci côté boobu noonu arnaque yi nga xamante ni tey yaatu na lool ci dëkk bi bari na nit ñu ñuy lekk seen xaalis donc vu que dañuy yëngu ci domaine yu xaw a mel noonu donc yoon la aussi ñu wax ñu bay ci suñu waar wala ñu wax ci aussi liñ ci xam alerter aussi suñu baat fu mu ci mën a yem donc ñi nga xamante ni tey buñ leen ci mënee orienté ñu orienté leen ci donc di ci gërëm bu baax a baax sëñ Daouda Wade donc moom mi ñu ci interpellé woon envoyé ñu vidéo bi aussi laaj ñu ci suñu xalaat wax ne aussi lii da ngeen ci war a wax parce que yaatu na lool voilà dinañ ci ñëw nag déglu tegal leen vidéo bi ba mu jeex tàkk ngeen déglu ko ñu wax ci suñu xalaat wax ci yi nga xamante ni tey wax nañ ko ci biir leeral ci aussi li nga xamante ni moom lañ ci xam incha allah rabbi donc ñu àndandoo teewlu vidéo bi voilà di jégalu tey moom xam naa amuñu vidéo crypto ci wàllum actualité bi dinañ ci ñëw beneen yoon incha allah parce que mi ngi ci interpellé woon depuis 2 semaines ci ginnaaw voilà vu que ak programme bi xawoon na xat mënuñ ko woon a dugal noonu mais tey ñu décidé woon def ci vidéo donc dañuy ànd ñu déglu vidéo bi nga xam te ni tey moom lañ leen ci woon incha allah rabbi après ñu ñëw ci commentaire incha allah ñu àndandoo teewlu ko. ca commencé ca kii nag Petrom Pay Growth One bi mujjee dem bi Tesco ak yeneen ak yéen lekk nañ ci ay millions jàmbur te duñu leen wax li ci nekk kii daana ca biir xam la ca biir wax ni ko gaay doxale ni ñu utiliser nit ñi jël seen xaalis fuñ ko dee dugal yenn saa ñu daw ak moom maam ni ñeen di nax yëpp système bi la dévoilé daal ñu déglu man dama bëggoon indi juste rek sama contribution ci wàllum investissement yi am Sénégal tam mu lal ay arnaque kese lal ko ku nekk di ci def sa xaalis foog ne mën nga ko fructifier ñooñu di la woo naan la kaay nga investir sa xaalis c'est vrai que mën nga ci gagner ñoom aussi mën nañ ci gagner mais risque yi nga perdre moo ëpp doole que nga gagner léegi nag la moo tax gars yi di defar ay plateforme di woo nit ñi naan leen kaay leen investir seen xaalis pour ñu def trade pour ñu ngeen di gagner par pourcentage loolu li koy waral mooy plus tu as un capital pour dugg ci trading plus tu gagnes plus par exemple su ma yoree $100 mooy 60 000 CFA Sénégal su ma yoree 60 000 damay ñëw ma jënd benn action wala ma jaay benn action bu ma jaay bi boo déggee jaay bi mooy prix bi da ngay day changer jënd bi tamit prix bi day changer selon sens bi mu demee yow ci ngay jëndee wala nga jaay pour espérer demee nga am ci plus-value c'est comme ça que ça se passe léegi man su ma neexee dama jël sama $100 yooyu noonu ci loolu rek laay liggéey su ma amee plus-value $100 bi à tout moment mën na dem ba 1000% benn $100 boobu le lendemain mën na yëg 1000% mais le lendemain mën nga ñàkk lépp tu vois donc du coup gars yi ñoom bu la leeree ni yow $100 mën nga ko def 1000% demain kon boo amee par exemple $10 000 mën nga ko def $100 000 wala $200 000 le lendemain léegi ñoom duñu am capital duñu am seen xaalis bopp buñ defee loolu dañuy obligé woo nit ñi naan leen kaay leen ngeen investir di gagner par pourcentage léegi ku investir sa xaalis boobu noonu ñoom dañ koy trader maanaam dañ koy dugal ci marché boursier yi di ci trading léegi buñ ci trading ils perdent ils gagnent mais ils peuvent perdre léegi buñ gagné bi ñuy gagné yow admettons yow nga dugal 1000 francs ñu ne la 3% ngay gagné par jour xamal ni sa 1000 francs yooyu noonu liggéey yar na beneen 1000 francs wala liggéey yar na beneen 2000 francs mais 30 CFA la jox léegi li des ñoom ñoo koy garder ñoom donc ils ne perdent plus parce que ñoom investir duñ seen xaalis nekkatul dans les capitaux boursiers sa xaalis moo fa nekk mais pourcentage bu sa xaalis liggéey ñoom ñoo koy garder jox la ci benn milliard bu ndaw ba pare créer waat application boo xam ne dañ la fay defloo ay tâches application yi noonu tâches yi ngay def noonu da leen di générer laat xaalis parce que c'est lié ak d'autres applications yoo xam ne ils ont besoin d'interaction ak nit yi pour application yi mën a yéeg ci niveau Play Store bi comme quoi que nit ñi dañ koy utiliser alors que application yi utiliser wuñ ko léegi nit ñi dañuy créer yeneen application bu ñu bëggee mu yéeg si Play Store bi ba nga xam ne boo duggee rek da nga koy gis dañuy créer yeneen chose technologique yoo xam ni yow yaa ngi si benn application di def ay manipulation alors que manipulation yi ngay def noonu si application bu la ñu bëgg mu yéeg foofu lay répercuté wu léegi ñeneen nag dañ lay fay yow moom application bi ñuy utiliser pour mën a def pour mën a yéegal application bu def léegi ñoom il gagne 2 fois il gagne yow ci di la manipuler loo benn application pour rien du tout di la def loo ay tâches yu ñàkk fayda deuxièmement il investit ton argent ba pare di ci am doublement wala quadruplement ba pare di la
fois nag ñu jël investissement bi trading dugal ko ci trading bi perdre ci la ñuy dawee ñëpp naan daw nañu parce que instant boobu donc seen prédiction yi ñu amoon loolu noonu da leen a nax ñu perdre ci xaalis bu bëri ba nga xam ne mënatuñu rembourser ku nekk xaalisam bu ko defee nag ñu daw am na ñoo xam ne nag ñu xaar loolu dañuy rassembler sa xaalis bu mu bëri jël ko daw donc c'est comme ça que ça se passe loolu yàgg na Afrique yàgg na dans le monde mais dafa commencé di law Sénégal may wax suñu mbokk sénégalais ñu yeewuwaat bu baax te xam ne xaalis pour nga am ko da koy liggéey de quelque chose boo xam ne tu peux gagner beaucoup comme tu peux perdre beaucoup mais képp ku la wax gaa nga investir ñu liggéey ci trading dafay lekk sa xaalis wala dafay nax sa xaalis wala dafay mettre sa xaalis dans des risques éthérés loolu moo dal sénégalais yu bëri c'est juste de l'arnaque kenn warul liggéeyal kenn ku nekk yaa war a liggéeyal sa bopp ëpp kaay nga dugal di gagner % loolu ku la ko wax da lay nax sénégalais ñoo war a yeewu ci loolu mais je te jure déwén sori na ginnaaw suba wala suba sax déwén sori na ginnaaw suba voilà kon ñoo ko déggandoo donc li mu wax dama koy tënk dañ ciy ñëw ci ñetti point parce que dafa abordé yoo xamante ni tey benn bokk ci sa morom muy mi ngi wax trading voilà donc benn instant da ngay dégg kii wax aussi même bu fekkee nee nañ mi ngi ci mais des naa maîtriser bu baax li muy wax wala moom si jëm boppam xamutoon affaire bi même exactement lan la voilà parce que mi ngi wax trading mais ñi nga xamante ni ñoom ñooy def trading bi aussi ñoom ñooy créer beneen plateforme donc dañuy ñëw ci premier aspect bi donc de grâce yéen ñi nga xamante ni tey yéenay teewlu wala bépp sénégalais boo xamante ni tey gis ngeen affiche bu ñu la defal ne la trading wala nangam investissement da ngay dugal 10 000 francs wala da ngay dugal 100 000 francs gagné nangam comme si que c'est garanti c'est faux trading doxewul noonu xam-xam bu ñuy jàng la même ñi nga xamante ni tey dañ cee nekk tey di ko def mu nekk lu sérieux ñaari sax duñ nangoo jël xaalis jàmbur di ko trader voilà parce que ku xam te ni di nga xam wàllum émotion bi ci nekk dara yoo xam ne dama ci dugg par exemple ñu bari mën nañ ko bañ a maîtriser waaw mais trading xamal ne bu ngeen ko bëggee def lu ngeen di jàng la amul kenn ko lay wax jox ma sa xaalis ma defal la nangam même trader yi mag yëpp ñi nga xam dañuy trader xam nañ baax même loolu suñ ko bëggee am na fu ñu koy defee waaw am na ñuy wax compte profil yoo xam te ni tey loolu kese lay jariñ loolu ko tax a jóg waaw dañ lay prêter xaalis ba avant ñu lay jox sax même xaalis dinañ la tester ba noppi voilà kon ñooñu soxlawuñu di par exemple di wax nit ñi ñëw leen andi leen seen xaalis pour ñu defal leen trading attention donc kon moom li ñu doon wax ni yeneen la wala par exemple ñoo xam te ni tey à la base même li leen toxoon a jóg mooy nax nit ñi donc loolu nag yow mi nga xam te ni tey yow yaay gis lu mel noonu malheureusement te li la ci dugal mooy rek bëgg lu yomb parce que dañ la wax ne la da ngay dugal 10 000 francs nga gagné 500 francs wala da ngay dugal 10 000 francs nga gagné par exemple 1000 francs par jour tampi loolu existé wul même si que bien sûr wax na ko ci par exemple ci biir wax ja muy kii def trading carrément bi nga xam te ne moom mooy trading réel boo yoree benn $100 mën nga ko multiplier fois 1000 ci benn journée wala contraire bi aussi nga perdre lépp c'est bien loolu day exister aussi bu baax a baax ci trading pour ñu ko xam voilà mais nit ki ñëw laaj la xaalis nga jox ko pour mu defal la loolu c'est faux ñii teree defuñu loolu ku leen ci woo di leen wax investissement da ngay dugal nang am nang comme si que c'est garanti c'est faux s'il vous plaît moytu leen loolu voilà léegi ñaareel bi ma ci ñëwaat ci commentaire bi mooy nee na même ñooñu même personne nee na dañ ciy gagné 2 fois ñu ciy gagné 2 fois mooy lan nee na dañ lay invité par exemple nga jox leen seen xaalis ñu defal la tere ñu am ci lu ëpp loolu jox la tuuti donc attention c'est faux aussi voilà attention ci loolu wala en tout cas ñi koy def xam leen ne yéen ñi nga xam te ne yéen a yëkkati di jox seen ñooñu seen xaalis la ñuy def nekkul trading mën na nekk leen wala à la base même li leen taxoon a jóg mooy nax nit ñi waaw parce que trading ak ñi ko xam dëgg-dëgg te nekk ci ku la ko gën a miin moo la ko gën a ragal su ma waxee moo la gën a ragal mooy moo la gën a xam risque yi ci nekk moo la gën a ragal la jël xaalisu jàmbur voilà ku la ci gën a am expérience voilà kon ñi nga xam te ne dañuy organiser ay yu mel noonu nga xam ne nanguwuñ sax utiliser xaalis di utiliser xaalis jàmbur ak émotion bi nekk ci ginnaaw trading waxuma la yow sa xaalis rek ni nga am problème waxuma la ak nag nga xaalis jàmbur voilà nga xam ne mën na la pousser sax même nga def loo xam te ni waroo ko woon def voilà donc deuxième point bi comme ni ma ko waxee léegi mi ngi wax ne même ñooñu ñoom ñooy créer ay plateformes yoo xam te ne dañ lay def ay tâches loolu ça aussi loolu du trading leneen la aussi comme ni ma ko waxee rek kon ay nit la yoo xam ne dañu jóg spécial pour ndax nit ñi ci côté boobu noonu ñi def trading ñoom du ñoom ñooy créer application bien sûr dañuy utiliser yeneen ascenseur mu la ay broker ñi nga xam ne dañuy def trading forex parce que ci biir kii bi maa ngi wax mooy wax dañuy jënd ay action non attention xam nga moo tax ma ne la même moom mi wax maîtriser wul aussi li muy wax ci aussi même si que su fekkee alhamdulilah fexe na xam na ne ba dañ koy nax voilà loolu moo ci positif mooy xam na dañ koy nax mu ñëw alerte loolu lu positif la lu ñu saluer la
voilà donc parce que xam na ne dañ koy nax parce que trading carrément duñ métier la boo xam ne yàgg na fi métier bu noble la aussi waaw muy trading forex muy trading la xam ne moom mooy crypto monnaie waaw ku nekk war nga ko mën a defal sa bopp ala kulli xaal yow mi nga xam te par exemple yow yaa ngi nangoo jël 100 000 francs benn 200 000 francs pour nangu koo dugal jox ko nit pour mu defal la trading lan moo tax choisiroo dem jël par exemple mooy lu gën a mooy loolu 50 000 60 000 même wala même 100 000 francs yooyu noonu dem wuti xam-xam bi di ko mën a defal sa bopp mais malheureusement parfois doo comprendre nit ñi information yu baax yi mi ngi fi mi ngi exister bu baax a baax a baax mais malheureusement nit ki même yow da nga koy wax lii xam-xam la lii yooyu jàngale étape bii lay jaar mu ne man awma temps wu xaar loolu état d'accord y a pas de souci amoo temps wu jàng amoo temps wu yokk sa xam-xam pour évoluer defal mbir mi sa bopp mais am nga temps wu perdre xaalis aussi continuer di perdre xaalis y a pas de souci voilà parce que loolu nit ñi si yéen jëm bopp ñoo bëggee loolu yomb léegi ñi nga xam te ne teg dañuy teg système arnaque yi ñoom seen jëm bopp xam nañ la psychologie humaine bi nga xam te ne noonu lay xalaat ni noonu la nit ki di xalaate ñu fekk si leen ci loolu mooy le fait que nga gis benn affiche tey par exemple da ngay dugal nangam am nangam da ngay dugal nangam am nangam comme si que c'est garanti te amul benn investissement ma koy waxaat investissement bu réel laa wax de boo xam te ne bénéfice bi day garanti à 100% wala même bénéfice fixé amul man ngeen dem recherche fa leen ne investissement réel laa wax voilà léegi loolu nit ki nooy nekkee yow koo xam ne yow yaa ngi boobu ñenn ñi ay commerçant la ñenn ñi ngi yëngu ci yàllum jënd ak jaay yow xam nga déjà par exemple même bu dee bu ñu la waxee trading même trading lan la baatu anglais la lan lay tekki commerce cela veut dire que ni kon y a des hauts et des bas mën nga perte mën nga gagner waaw léegi yow kon bu ñu la bindalee benn par exemple prix fixe wala bénéfice fixe boo xam te ni à chaque fois loolu ngay gagner boo dugalee nangam loolu ngay am sa xel war na tey waaw mais malheureusement parfois nit ñi xaalis boobu ñu gis moo leen di pousser ci ba duñ xalaat xaalis bu yomb amul fenn bien sûr wax nañ ko ci seen fin vidéo bi xaalis bu am xaalis dañ koy liggéey trading métier la bu ñuy jàng nit ñi koy jàng dañuy fay xaalis bari pour dem jàng ko muy man muy keneen ak keneen voilà donc kon ñi nga xam te ne dañuy créer aussi ni mu ko waxee ñiy trader amuñu du ñoom ñooy créer benn application naan dañuy def loo nit ñi ay tâches voilà donc foofu li ma ci bëgg wax mën naa ci wax aussi par exemple ba am na ci yeneen plateforme yoo xam te ne ñëwoon nañ ngir loolu ba tey ñi ngi exister aussi mooy dañuy créer ay application naan la da ngay def tâche par exemple da ngay comme noonu la Tesco boutique jaar na fii ak yeneen ak yeneen ak yeneen ay Petron Pay ba tey jii nii am na yeneen yu ñëw parce que li ma ci loolu li ci metti sax mooy tur bay changé mais c'est la même chose yow nu ñu lay waxee benn application mi ngi yëngu ci nangam mi ngi yëngu ci wàllum pétrole wala wàllum Petron Pay wala waa Tesco boutique te yow mi nga xam te yaa ngi investi sa xaalis loolu rek nga ci xam maanaam dañ la wax ne lii ci nangam lay yëngu ci pétrole lay yëngu te tegoo ci sa bët yow daal wax nañ ci nangam lay yëngu nga dem dugal ci sa xaalis noonu toog parce que lan li ñu lay wax noonu da ngay gagné nangam par jour yaa ngi koy gis am na ak njëlbeen waaye amatul mucc parce que lan souvent day basé wu ci li ñuy wax système Ponzi mooy lan da ngay invité ñi ngay invité ñuy dugalaat xaalis même en même temps même bu fekkee yow mi nga xam te yow yaa njëkk a dugg di nga ci génn ñi ngay invité ñoom ñooy loru léegi beneen mooy ñu dañ lay defloo ay tâches voilà. ay tâches yi ngay def boo defee tâche sàngam gagné nangam attention yaa xayti mbulaan loolu mooy lan def loolu la tâche ci biir application naan da ngay def nangam boo ko defee am nangam loolu moom mooy liggéey bi wala loolu moom la est-ce que maanaam parce que bu ñu la wooyee ci benn entreprise li nga war a njëkk a xool en temps réel maanaam lan moo nekk derrière maanaam xaalis bi ngay investir ndax ñi ngi koy investir ak te leneen luy jur wala loo xam te ne lu palpable la loo mën a teg sa bët. bu ñu la waxee dañuy investir par exemple ñu ne la dañuy investir ci domaine pétrole par exemple waaw d'accord léegi bu fekkee dañuy investir ci domaine pétrole voilà léegi yow war nga la jënd sa xaalis sama 10 000 bi ma dugal ñu ne ma dañ ma garanti nangam par jour loolu noonu naka la doxee ci pétrole maanaam naka lañ investir loolu waaw même pétrole day yéeg ak a wàcc voilà yaa xam léegi kon bu ñu la garanti lee benn bénéfice boo xam ne tey yow sa xel war na tey waaw mais malheureusement li ñi li ñuy xalaat mooy daar bi voilà. donc te système application yi ni ñu koy tegee mooy premièrement jàpp leen baax li ma leen di wax nii ba ci Tesco boutique bi muy ñëw Tesco boutique nga xam ne moo fi mujjee ñëw parce que am na yu ko jiitu jëmmi Tesco boutique boo xoolee jëmmi tur bi le nom ça existe par exemple boo demoon def say recherche di nga gis Tesco boutique ñu identifier la ko par exemple ñu ne la Britannique la nekk maanaam Angleterre wala feneen ak feneen ci àdduna bi
day exister par exemple nga xam nit ki bu demee dem defi ay recherche am dina tomber ci boobu te da ngay gis ne sax ñaari ay entreprise la yoo xam te ne ñi ngi il existe depuis longtemps par exemple am na beneen bu ñu wax ay BP xaw ma voilà xeet boobu voilà par exemple boo demoon tapé BPT par exemple muy lan British Petroleum dinañ la indil British carrément Petroleum boo xam mi ngi existe depuis 1900 et quelque dinañ la ko indil parce que ça existe mën nañ la ko indil bu baax a baax a baax mais British boobu noonu est-ce que y a une liaison est-ce que directement c'est le même British par ni ñu koy waxeeti BP wala Tesco boutique muy TB bi nga xam te moom lañ la présenté au Sénégal nga xam ne yow sa jëm boobu sax xamoo sax kan moo ko moom. beneen bi itam su fekkee dañ leen wax ne la bi ñu ñëwee Sénégal la moo tax saa su ne ñuy ciblé Sénégal rek ne la am nañ agrégation ministère wala nangam yaa xeeti mbulaan bu fekkee yow yaa ngi ci jël nga say responsabilité ba dugg ci. solal sa dàll nga dem ministère bi nga xam te ni fa lañ la wax ne la fa lañ amee agrégation bi nga demandé wala nga renseigné wu ci ñoom c'est aussi simple que ça mais dangay gis koo xam te ne day loo rek ak fi jamono toll ak falsification bi ni ñu présenté la benn papier wala benn nangam nga ne waaw am nañ agrégation nangam c'est trop facile très très facile même solal sa dàll nga dem ministère ba nga interpellé leen ci laaj leen. voilà su ko defee bu boobaa yow di nga xam ba xam li ñuy wax ni c'est vrai ou pas parce que ñoom muy bépp ministère bu mu ci mën di doon tey bu ñu defee dara dañuy am nañ seen page officielle yoo xam ne dinañ publier nangam wala lépp lu ñu la wax c'est vérifiable mën nga ko vérifier mais nga doyloo loolu rek toog fi nga toog dal xel mënu ko weesu. voilà donc parce que li ma ci bëggoon wax rek mooy ñaari yu mel nii à la base loolu moom moo leen tax a jóg muy nax nit ñi yaa xayti mbulaan yow koo xam tey par exemple parce que ñaari système yi lañ am benn. ñu lay wax ne par exemple force da ngay indi ay nit par exemple yow su fekkee dañ lay wax ne produit sangam la ñuy jaay wala bu mu mën di doon mais pour nga mën a fayeeku sa xaalis bi nga investir faaw nga indi yeneen 2 personnes wala 3 personnes d'accord léegi yow imagine leen par exemple dama leen laaj su fekkee tey par exemple man damaa ñëw investir sama benn 100 000 francs d'accord ñu ne ma d'accord mën nañ la fay par semaine mais pour ñu commencer la par fay par semaine faaw nga indi yeneen ñaari nit ñooñu faaw ñoom it ku nekk indi 100 000 francs donc est-ce que dina jafe ci ñoom pour ñu fay ma par exemple bu semaine bi weesoo ñu fay ma benn 25000 wala li nga xam te moom mooy 50 bu ko defee man damay jël sama machine calcul d'accord léegi su ma fayee ko semaine bu ne 25000 man balaa un mois man li ma investiroon lépp génn loolu ngay xalaate nga ne pourquoi pas sax ma yokkaat léegi même ñi nga xam te ne da nga leen andi aussi ñi bootu yow ci yow yëpp dañ leen di forcer ñu andiwaat ñeneen loolu mooy système Ponzi bi ma leen wax nii voilà kon loolu du investissement attention leneen la. mais malheureusement nit ñi dañ ciy dugg te pour ni ma leen ko waxee yi fi jaar yépp c'est la même chose tur bi mooy changé dinañ wëri benn tur boo xam ne day exister déjà du tur bu bees nga xam ne boo demoon tapé yow di ci def ay recherche tur boobu lañ lay andil mais yow miy def recherche war nga yow goo xam ne laajal ndax même tur boobu nga gis dañuy def ay levée de fonds dañuy woon nit ñi ñu leen di wax ñu investir déedéet c'est faux muy BP dem leen defal seen gëstu muy Tesco boutique bi ñu fi andi woon yooyu yëpp benn kenn ci entreprise yooyu amul benn bu ciy def di woo nit ñi di jël seen xaalis ngeen ne ñëw leen investir ci pour ngeen am nangam amu ci dem leen ngeen gëstul ko seen bopp li ma leen wax nii ku nekk voilà mais malheureusement nit ñi dañu taayal goo xam ne jël benn 30 minutes sax même def ay recherche gëstu ci nangam taayee nañ ko waaw te pourtant y a des bonnes informations par exemple suñu scène bi ngeen topp dem leen ngeen xool li ñu leen wax ni lu réel la entreprise boo ci investir di nga gis par exemple en temps réel li ñuy def fan la sa xaalis di dugg mais lan mooy différence bi fii dañ lay wax ne la da ngay investir daar boo investir sangam da ngay am sangam parce que effectivement ni ma leen ko waxee par exemple su fekkee dañu naan da ngay indi nangam maanaam xamal ne investissement bu fekkee da ngay investir sa xaalis pour sa xaalis boobu mën a juraat dara nga invité nga ñàkk invité loolu warut a tënk ci loolu parce que xaalis bi nga xam ne dama investir moo xam sax sama 50 000 wala 100 000 bi nga xam te ne tey dugal naa ko fenn su fekkee dañ ko investir ci benn domaine ci mbay wala jënd ak jaay commerce loolu war na maa jural ak dara waaw léegi nag wala entreprise boo xam te ne sax day développer benn technologie wala yu nangam man mi ciy investir en âme et conscience xam naa ne lii du daar voilà maanaam nekkul loo xam ne dama ci investir te mu jur tey malheureusement nit ñi loolu seen problème loolu lañ mën boo leen ko waxee sax ñu ne la dañoo bañ ba léegi koo ci waxam investissement bu ñëwee la ñaata laa ci am la lay di karaaj mais yow noonu ngay xalaate xamal ne naxaatekat yi dañu xam loolu exactement xam nañ ne yéen loolu ngeen bëgg moo tax ñu leen di tegal système yoo xam te ni yow boo ñëwee li ñu leen di ko wax mooy boo dugalee nangam di nga am nangam
boo dugalee nangam di nga am nangam yow par exemple fekkee tey beneen boo dugalee 5000 te sa garanti bénéfice bu garanti amul fenn xoolal loolu lañ leen tegal déjà bénéfice boo xam ne yow li ngay am par exemple ñu ne la ci semaine bi wala ci weer bi di nga am nangam yow su fekkee man 5000 laa yoroon kay su ma dugalee 5000 am nangam dama naan xaaral ma dugal comme 10 000 wala 100 000 francs pourquoi pas pour yokk li may gagné psychologie wu doomu aadama noonu lay demee waaw foqale gi noonu la mel waaw mais loolu amul ak mujj yi fi jaar yëpp c'était la même chose bari na ci ñoo xam ne dugg nañ ci perte seen xaalis même si fekkee bari nañ ci perte seen xaalis waaye léegi yéen ba kañ ngeen continuer ci loolu ngir yàlla beneen bi mooy tey ni ma ko wax kon li ma war a tënk ci li ñu résumé ci vidéo bi mooy trading doxewul noonu képp bépp avis bu ngeen gis ñu leen wax da ngeen di andi ngeen di investir nangam def nangam loolu du trading lu ñuy jàng la du am investissement métier la du am investissement même métier la bu ñuy exercer carrément voilà effectivement même si par exemple lu mel ne crypto-monnaie mën nga ci investir sur le long terme loo xam ne comme ni ngay jëndee marchandise ni nga koy jëndee nga teg ko fa wala ni ngay jëndee kër wala yu ni mel ça existe mais par exemple ba lu mel ne forex wala nangam nekk amul looy jënd biir boo xam ne day tege sa loxo wala mi ngi sa portefeuille wala dara amul waaw bu dee wàllum action aussi lu existe la information yu palpable mi ngi fi yoo xam ne mën ngeen ci dem ngeen investir ci seen xaalis mais ngal la waaye nekkul investissement boo xam ne da ngay investir sàngam am nangam déedéet da ngay conscient ci ne li ngay investir ni entreprise sàngam la ci domaine sàngam la ñuy yëngu fii ak nangami at secteur boobu mën na développer baax wala entreprise bi mën na réaliser ay bénéfices yooyu nag mën na bari mën na néew loolu moom mooy lu réel loo xam te ni tey mën nañ ci teg loxo te pourtant nit ñi loolu boo leen ko waxee duñ la sax déglu te pourtant attan nañoo yëkkati xaalis bu baree dem def ko ci da ngay dugal nangam am nangam nga la waaye da ngay gis koo xam ne moom da comme mi ngi ciy gis boppam rek ça va daal yoonam newut ci ñeneen ñi nga xam te ne ñoom ñooy nekk ci ginnaaw attention te muy Petron Pay muy Tesco boutique ak yeneen yu ma xamul c'est la même chose yow lu ngay dugg ci application ñu naan dañu lay defloo ay tâches investir sa xaalis bari ñu lay defloo ay tâches du ngeen xalaat ci loolu voilà donc alerte la boo xam te ne ñi ngi leen ko doon defloo ñi ngi leen ko doon wax pour ngeen bàyyi ci xel waaw bari na am na beneen bu ma ci bëggoon a yokk aussi boo xam ne tey temps yi xew na mooy dañ leen di jël ci suuf naan leen Google agent Google wala nangam WhatsApp siiw na loolu boo xam ne dama koy gis waaw boobu c'est la même chose yow ñi ngi lay wax ne ñoom ñoo lay jox liggéey pour recruter leen pare di leen lay xaalis attention yow leen tuuti ngir yàlla yow ñoom ñoo wax ñoo lay jox liggéey nee na agent Google la dañuy recruter ay nit mais pour nga kii inscription bi nangam la ngeen jël seen xaalis di ci dugal te ngeen yeewu ci loolu investissement information yu baax yi mi ngi fi par exemple gis ngeen ci par exemple LSI Holding Tawfekh mi ngi fi entreprise sénégalaise boo xam ne xam ngeen ñi ko moom xam ngeen ñi nga xam te ni tey ñoom ñooy borom li ñuy investir umpul kenn waaw ay Sola Group ñi ngi fi ay entreprise internationale yoo xam te ne tey lu palpable la lu li ñuy développer lu leen à chaque fois ngeen am information yi lan moo tax ngeen bëgg rek maanaam jël seen xaalis dugal léegi daar bi quoi te yow nit da nga koy wax maanaam mu àttana jël benn 200 000 francs 100 000 francs def ko ci mbir léegi loo xam te ni tey parce que daar la te boo ko waxee loo xam te ni day yokk xelam ngir mu yeewu ba yu bari nii kenn dootu ko ci naxati du ko def maanaam nga ko ci laaj même benn 20 000 francs wala 30 000 francs xalaatu ko xam leen ne bu baax a baax gagner de l'argent maanaam gagner xaalis ci internet ça existe bel et bien waaw ça existe lu am la lu mën a nekk la mais faaw nit ki aussi xam fan lay teg tànkam mais lépp lu yomb nit ñi nga xam ne dañuy naxaate ci loolu lañ leen di xëcc def leen ci attention bu baax a baax xaalis bu yomb existé wul effectivement xaalis bu gaaw am na mais xaalis bu yomb ça n'existe pas waaw bu ñu waxee xaalis bu gaaw nag mooy nit ki ci xam-xam la koy teg bari na tey par exemple loo xam te tey nit mi ngi toog ci néegam mi ngi gagné loola ak loola te génn fi mu nekk waaw loolu nag bu ngeen ko dee dégg rek yaakaar ne tey par exemple mooy yi ngeen def ni da ngay jël sa xaalis dugal nga gagné nangam par jour ñu garanti la ko à 100% loolu amul benn investissement bu lay garantir à 100% investissement bu dëggu nag laa bu réel investissement yépp am risque ba ci kiy bay nga xam ne tey lépp moo ko defal moom dafa am risque ba ci ki nga xam ne dafa jënd ay ganaram def ci wàllum poulailler wala yu ni mel am na risque mën na xëy ginaar yépp dee yépp ci yam ba ci kiy jël wàllum mbiram di ko investir ci wàllum commerce et tout c'est la même chose waaw léegi yow lan moo tax nga xam information yëpp xam loolu lépp ne mën na nekk léegi ñu lay wax loo xam te ne tey comme si que yow li ngay dugal nii force tey bu ngoon jotee lii ngay am nga koy gëm ana sa xel fan la nekk
bala maa dee rek ñu ne ñi ngi yëngu ci wàllum nangam ñi ngi yëngu ci wàllum nangam d'accord léegi ci loolu la ñuy yëngu loolu rek moom moo la ci day quoi maanaam ñi ngi yëngu ci wàllum nangam aw andi leen nañ lañu Petropay n'est-ce pas ci wàllum pétrole la yëngu parce que yi voilà dama nekkuma ci Tesco boutique ici c'est la même chose dinaa leen ci nettal benn anecdote foofu laay terminer am na benn bis kenn ci ñoom Tesco boutique dégg ma ci benn groupe may wax mu jël ma ci suuf laaj ma sama xalaat ma wax ko li ma ci xam bi ma ko waxee Tesco li muy bi ma ko laajee Tesco ni muy doxee mu wax ma waaye comme noonu dañuy def ay tâches da nga invité ñoo ne boo invité nit di nga ci am nangam journée bi di nga gañ a nangam ma ne ko moytul lii waaw bu existé tey it du existé suba maanaam bu fi nekkee tey du fi nekk suba parce que li basé wul ci dara maanaam à la base seen xaalis bi ngeen dugal amul fenn foo xam ne ñu ngi ko fay dugalaat muy jur xaalis amul. maa ngi ko wax alxames d'accord mu ne ma léegi comme d'accord voilà léegi laaj ma ay affaire formation bi ngay def ñaata la nangam d'accord booba suñu formation bi ngi nekkoon 20 000 francs 20 000 francs déglu leen bu baax a baax ma ne ko d'accord ñu avancé ci bi alxames boobu noonu ndakati ngóor si jël na benn 200 000 dugal ko ci Tesco boutique te pourtant yaa ngi ko doon laaj 20 000 francs gisaatuma ko déggaatuma ko ca dimanche gi malheureusement dimanche gi ci la Tesco dem seen yoon boobu seen i kaakeeg seen lépp dem seen yoon. imagine ko yow nit ki 20 000 francs boo xam ne day yokk xam-xamam nga koy li nga koy jàngal mu nekk lu réel lu palpable lu mën a yokk xam-xam mu xam bu baax a baax lu muy fu muy teg tànkam nanguwu ko muñ àttana jël 200 000 def ko parce que lan la satisfaction immédiate maanaam daar xaalis bi da ngay dugal léegi mu génn léegi loolu amul fenn ba ci mbay noonu la demee mbay ba est-ce que mbay sax noonu la demee maanaam amul ngay dugal léegi góob léegi amul fenn commerce bi du noonu. léegi la moo tax ngeen bëgg a inventé même seen xel wala ñu wax leen gëm ngeen bëgg leen a gëm loolu ngeen ñëw bëgg ko gëm comme ça voilà donc te pourtant xam nga nu mu mujjee teg ci ay weer ci ginnaaw mu soog a ñëwaat pour jëndaat information bi fekk boobu à 35 000 nga xam ne maslaa wu ma ci dafa obligé jënd ko prix boobu noonu xoolal loolu pourtant mënoon na économiser 15 000 francs malheureusement mu préféré perte 200 000 francs boo ko boolee kon day nekk 215 000 presque boo xam te ne tey coûté na ko parce que déglu la parce que li ñu koy wax mu nekk loo xam te ne lu palpable loo xam ne lu ñu mën a teg loxo la dégluwu ko mu nekk ci li nga xam te ne moom la doon nekk kon en tout cas loolu moom moo nekkoon vidéo bi di leen ci bàyyiloo xel bu baax a baax information yu baax yi mi ngi fii investissement daar moytu leen ko s'il vous plaît moytu leen ko am leen patience ngeen investir seen xaalis ci lu réel ngeen am patience bi waaw. sinon bu ci neex tey du neex suba parce que da ngeen xeexee dootu leen gisati rawatina nag boo xam ne xamul leen sax même ñu ko moom xamul leen ñan lañ exactement waaw te comme ni ma leen ko waxee bàyyi leen xel bu baax a baax li muy wax dañuy utiliser ay tur yoo xam te ne day existe waaw par exemple moo xam comme par exemple tur yi ngeen kuy net xaw ma wala TB muy Tesco boutique yii bu ngeen demoon taab ko ci internet dina leen andil benn boo xam ne boo ko identifié Chine la nekk yoo xam ne boo ko identifié mi ngi nekk Britannique muy Angleterre wala yeneen ñu mel boo ci gëstoo information dinañ la wax ci lan la ñuy yëngu exactement léegi yow xoolal ba xam loolu ak am na relation ak bi ñu la andil ni exactement parce que faaw ngeen yow ci jamono ji fi mu ne yii ma leen wax nii yëpp bu ngeen ci bëgg a bind mel mën ngeen leen bind wala ngeen renseigné nga bind leen ñoom directement laaj leen ne leen am na ay nit sàngam barab sàngam nee nañ sàngam yéen lañ fi représenté est-ce que loolu c'est vrai nangam c'est aussi simple que ça gëstu koy léegi jafewul léegi su fekkee c'est vrai yaa xayti mbalaan maa fi muskila amul problème mais li may bañ rek wala li ñu leen arrêté rek mooy nit ki dafa war a dem gëstu ji bañ a rek taxaw ñu andi leen nangam nga góox teen commencé nag wut ay nit yu bari di leen ci tàbba voilà kon loolu moom moo nekkoon vidéo tey bi di jégalu baax a baax ci ñàkk gi ngeen ñàkk indil tey vidéo boo xam tey ñu ngi wax ci marché wu crypto bi et tout donc incha allah semaine prochaine dinañu continuer ci loolu voilà donc mais lii dafa nekkoon loo xam te ne aussi ci liggéey bi la bokk comme que ñu ngi yëngu ci wàllum crypto monnaie ñu ngi yëngu ci wàllum investissement di ci wax saa su ne te comme ñu leen koy waxee ñu nekk ci suñu groupe xam nañ ko li ñu leen wax lépp lu palpable la même si que effectivement du ni ay investissement yoo xam ne dañ lay wax da ngay dugal nangam am nangam déedéet rien n'est garanti ici amul voilà mais liñ nekk ñi ngi ciy teg seen bët suba ngoon guddeeg bëccëg rapport yi di ñëw loolu mooy investissement réel voilà donc loolu ñi nekk ci biir ñëpp mën nañ ko seere defe naa bu leen neexee sax mën nañ ñëw commentaire man du ma tëj samay commentaire ñëpp libre ngeen pour def seen ay commentaire ci loolu voilà mais bu baax a baax dañu leen doon alerter rek ngeen bàyyi xel bu baax a baax ci naxe yi leen ndax bari na lool surtout même bi ma mujjee wax sànq ne li leen bind Facebook naan maa ngi représenté Google wala yeneen ak yeneen yu ni mel voilà kon loolu moo ma nekkoon vidéo bi donc di lay yabal rek nga seetaan vidéo boobu ñu lay playlist boobu ñu lay tegal ci kaw donc concernant wàllum investissement yi nga xam te ni tey
ñu ngi koy wax donc mu nekk yoo xam te ni tey yu palpable la li ñu investir nekk lu leer nañ ñi voilà bu la intéressé ma tegal la vidéo bi ci kaw donc après nga seetaan ko ak li nga xam te ne moom mooy aju ci wàllum crypto formation bi aussi mi ngi fi ci trading bi ma wax léegi su fekkee xamoo la mooy trading xamu dëgg-dëgg am nañ ci formation bu leer nañ li lay jàngal A plus B voilà nga koy jàng mu leer nañ ci wolof ci saw làkk voilà donc nga mën koo defal sa bopp amul kenn ku lay wax andi ma defal la nanga wala nanga voilà donc loolu moo nekkoon vidéo bi kon ma lay yebal nga seetaan vidéo boobu noonu playlist boobu noonu donc pour gën a am lu gën a leer incha allah rabbi jaa ngeen jëf ba semaine bi di ñëw incha allah.